vidéo bi moo nekk di viral ñu wax ni kuluna yi nga xam ni dañ leen a jugé peine de mort te waru leen a rey ñoom ñoo nekk nii ma wax leen ni vidéo bi loolu amul vidéo bi du Congo vidéo bi Somalie la te vidéo bi yàgg na ñu ngi ko xaymaak léegi war naa toll ci 5 wala 6 ans bu ko ëppul nekkul vidéo bu bees ñu bëri nag ñi ngi jël vidéo bi di ko tasaare naan kuluna yi ñoom la ñu rey te nii lañ leen reyee man leen vidéo bi amul lii sax du xaajul bay nekk République démocratique du Congo lii Somalie la ndaxte boo gisee li nga xam ni mooy seen uniforme yi gis police yi seen drapeau bi xam nga ni lii du Congo kuluna yi nag kenn mënu leen a wax nii lañ leen reyee jàpp na leen ci vol yóbbu leen première vague bi la ñuy wax exécuté na leen deuxième vague bi kenn exécuté wul leen dañ leen yóbbu si benn prison boo xam ne dafa am haute sécurité prison mi ngi si digg àll bi deuxième vague bi ñu ngi fa première vague bi nga xamante ne si ñoom ñoo fa doon def ay rey yu bon yeeg dagg nit ñi seen ween yeeg dagg seen tànk yi di leen rey di leen daggate di def ay trafic d'organes ñooñu la ñu exécuté ci première vague bi deuxième vague bi kenn exécuté wul leen loolu nag moo déclenché coow lu rëy foofu nga xam ni moo di République démocratique kuluna ya fa des ñoo jug di révolté wu di xeex li nga xam ne moo di peine de mort du ñoo bëgg ñu libéré deuxième vague bi nga xam ne ñoom la ñu tëj foofu noonu te rayaguñ leen loolu war nag yeneen kuluna yi des si dëkk bi def descente ba rey fa benn journaliste di fa terroriser nit ñi vidéo bi nekkul vidéo boo xam ne mooy kuluna yi nga xam ne dañ leen doon exécuté ay ca miino sama